ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أني أشهد أنك أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك العفو والعافية di ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jox loxo kenn ku nekk fa nga nekk tey dañoo indi loo xam ne dina amal njariñ ñu bëgg wér ñi nga xam dañoo am yaram bëgg a jeex bëri na trop ci jigéen ñi moo xam da nga am biir bëgg mu rës wala nga am excès de graisse muy graine de chia moom lañu indi graine de chia moo nekk nii graine de chia lu baax la ci dafa bëri fibre soo ko day jëfandikoo seere du la yeb moom day dindi xeetu seere ak yooyu yëpp graine de chia dafay dëgëral ay yax dafay raxas colon jigéen baax na ci góor comme ni mu baaxee tam ci jigéen mu ngi nii graine de chia moom nag nekkul loo xam ne Sénégal lay saxee lu gën a bëri Amérique latine lay jógee lu mel ni côté Mexique fa lay jóge waaye am gu am njariñ moo tax àdduna bépp dañ koy faral di soxla ndax daf ci am graine yu bëri yoo xam ne lu mel ni xabat sawda lu siiw la lu am njariñ lu àdduna bépp soxla lu mel ni fenugrec lu mel ni doomu naajo ñu koy wax graine de courge am ñu koy wax courge am ñu koy wax citrouille yooyu itam ñu bëri nit dañ koy faral di soxla ak lu mel ni ki graine de chia bi ak lu mel ni cresson arab di ko xabarachat yooyu yëpp yu am solo la waaye tey bi ñu ci indi moom mooy chia graine de chia ni ko nit ki jëfandikoo nag moom day jël mouleuse même nii rek bu fekkee ne jël ko nii rek pour defar jus limon daal ko ci daal jël comme par exemple boo defaree benn kaas jël benn kuddu ci kii bi def ko ci kaasu jus bi boo amee mixeur nga mixé ko bàyyi ko lu mat plus de 5 minutes ba 10 minutes nga di ko jëfandikoo nga di ko naan day rësal biir day dindi graisse day même baax na ci cholestérol aussi bu ko defee képp ku bëgg a jeex di ko jël kuy faral tam di sa colon tilim am na jigéen ñoo xam ne wala góor ñoo xam ne loolu seen feebar la lii da koy dindi bu la neexee tam mën koy boole ak lem waaw bu ko defee da ngay ut lem rek soo jëlee graine bi ut mouleuse muule ko ba mu gën a nooy tuuti nga boole ko ak lem bi di koy naan kuddu suba kuddu ngoon kuddu guddi moom itam day wàññi poids nit ki bu fekkee dafa am biir ba pare dafay dëgëral ay yax dafay prévenir tam cancer du côlon yooyu yëpp moom graine bi ñuy wax chia baax na ci lu gaaw ci kas kilo la lu gaaw ci amaigrissant dégraissé et tout mu ngi nii kon loolu lañ indi woon tey pour leeral ko ci graine bii ñuy wax chia di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne axankay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit li nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomba bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbali ci ngelawu seytaane bi toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89